moom wax ne ni moo ko fi njëkk a fekk ci ñu nekk alaxir ñëpp faatu ba nëpp ba mu tàmbalee liggéeyam ba nekk ci géej gi ba tàmbalee dugg ci tubaanke ñe ko fa fekk te waaye fekk ko fa jox ko boppam la def wax ñu joxen mu kiimaane sax kon ñi topp ci ay tànkam jamono ji lan moo war a nekk seen taxawaay moom sëñ bi wéy ji ndigalam ko dara lu mu ci bàyyi loo déggut lu mu ci wax wala nga ku la ni fekk na bis mu def nanga wala loolu gën a gaaw mooy li mu mbind mi waaw mbind mi moom dara lu mu ci bàyyi amut te kenn mënu loo gis lu mu gàtt danga ci war da nga xam kii li muy def lu mu def waaw tapp ci jaar ci xoolal mbind mi rek xoolal mbind rek li ndax xasida yi fi ne nit ñi dañ ko xaw a am na bis boo xam ne bi daa jékki-jékki ku ci ne lim am ne ma ku ci ne na andi téereb xasida ci dara ku ne daal di jël benn am ñoo xam ne yëriñu ci dara gis ko génn mu daal di daw mu daal di am ci ñoo xam ne gis ko dogale kenn daal di sëq ci li mu am daal di nga bëgg di suñ bi ne di ko xool moom yegg moom suñ bi ne waaw sama xasida lu ngeen ci doyal ni and yéen a gis alxuraan ngi ni di benn téere te maa ngi ko amati ko lim ci fuñ toll liñ ci bind liñ nga xam ne loolu rek seen liggéey nekk ci kër gi di bind alxuraan la muy jënd ci mool boobu am ay dañuy topp léeg-léeg dañuy topp marché yi léeg-léeg mu yónnee Égypte wala réew arab yi lu fay waxuma la téere alxuraan waaye luy wax ci téere alxuraan ak sunna bu na jënd lépp li jënd nga xam ne ci ay conteneur lañ koy def indi bu ñu jógee mu fay lépp loolu nag moo tax nar yi ko daa yónni sax ay naral daa yónni ñu dugg dem tuuti waaye moom lii moom mosuñu ko gis ba addina soog la lu tax lii mu ci bind lii mu jënd nii di ci téere yi wax ne am nga leen ba noppi di ko gën loolu la ko tax di def moo ko xam ay ëpp na taxawaayu taalibe yi ci bés bi ñu joxaale foofu lu mu war a doon bésu gàmm ma wuliduhu muhassam sallallahu alayhi wa sallam man hasama wulidan li xayrina sawil xira wala taqabbal ma wuliduhu muhassam mubarakun muhtaram tansimuhu yanhatimu ala sawi taqaddum tansimuhu bi sunnati yaqudna lil jannati bi ziyadun minnati liman fa ma yansam daal di rek ku magal guddi julli jënt li bi ba fa laa yoxa so xara kenn du ko esa bu ëllëg kon nag war maa la guddi gi te màggal ko loo mën fa ma yansam la xëy ba fakk sayidin sayida badran ba xëy wax ku ko mokkal yaa ngi mel ne yaa ngi mel ne ku yaa ngi yem ña xeex fekk ñi doon xeex ba dara yéen yem Badar nga xam ne bu ñu dee wax lislaam moo tax rafa ahlu badrinil islaam gi ma wax nga tax ñu ne leeso màggal guddi gi man dana daal di yéegal foofu fi sa suuf foo yi son la wa kullu man anfaqa fi mawlidin musarrafin maalan bi xayri sarafi wala bi xaddi dirhami nee na ku ci anfaqa ku ci dundule mooy fere ci la infaq baat boobu lay firi
ci guddi gàmmo gi alal te jublu ci ak yàq nga xam ne maanaam positif la ci ànd rek la jublu wala bi xadir doonte ab dërëm la doonte lu toll ni dërëm la kooku na xam ne am na tuufu mooy am lam doon wut loolu la nekk tuufu na ci nanga su fekkee bi maa ngi diimul bu sara ci loo xam ne day luy saxal mbégam addina ak alaxira du kenn du mooy tax wala yu laa xel dara yow ci may du daje dara ci ay lor yomal ba nga yomal ci may ba ñuy dajale xeet yëpp mu yomal xam dara lu mu fay dajale lu ko neexut doom wala lu koy lor fa man tax man xëy alima la xat xara mu bëj leen faxa ba xayrat alima mu ni koo xam ne kii waaye defar nga ci aw ñam di ko jox indi kuy jàng ci kuy màggal guddi gi nga fa muy nekk di jàng ngay togg aw ñam di jox mu bëjjee la nee na ku ak màggal ko rek nga ci jublu faxa ba xayraati anima da xam ne wër ni dañ ci nga mbooleem yiw yi nga xam ne seen itte kaw ni lool ci jëm ci yàlla lañ ci amoon laala may na la ko waman xalaat sëñ xaram wala tabarrukan fasa yaran nu mu bil fa taxaw mu ne ndox mi ñi jànge fi ñu dajale ngir dafa jàng xasida yi ngi na xam ne yi ñuy gàmmoo ku ko jàng ci dara moo xam ci kër la moo xam te ngir jublu ci ak barkeel na muy dolli ko moom la looy teg si bët la ci dara ji yonent bi ko waral moom laa dama bokk tefli ko maa gis ku jàng ba àggal nga ne ko tefli ma ko fii moo def loolu foo ko def rek noonu na muy dolli ko na muy gaawee moom looy teg si bët la wayen xalaa mayen xori mawludu xëy basiri fasru bil mu tax yëkk fukkay dal mu ne bu fekkee ci am ndox jàng nañ téere yi ñuy gàmmoo tefli ko ci naan ci ndox moom day fekk pexe iblis yëpp almarxam mooy iblis laahu la ci teg ba fa mu bind ba iblis yunawwirul xalba sarab min saalikal maa bil mujab mu ne te naan ca ndox moo xam ne bi njàng yi doon jàng ci kamoo moom lañ ci def li day leeral ab xol ci daraja yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wal xalba yuhyi doona mu ne day dundal ab xol itam rawat na ci bis bu nga xamante ne xol yëpp dañuy def wax dañ ciy àgg daana loo xam ne ayib du ci am du ci ayibal dara waa tey day tax xol bi aaru ji ak texe bi loolu daa mel ni bés bi ngëneel kese la ihya mawlidil bashar déglu rek mu ni dundal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxmel yàlla wadduwér day aar sa njaboot aar sa kër aar la yow ci sa bopp fii sa on li tudóor day saafara ab xol ak yaram ak sa lépp waaw faafa gën di ruqe moo tax la fa boo dee fa faafa lay tàmbale waaw fii sa on kulli hadin tamit ku jub koo xam ne kii mi ngi koy askano ne mooy koo xam ne kii mi ngi koy def
sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ci bay du mu ci jël yow badri wan sa xayr wala mu fahimi فكل ما أنفق بمرجم على الخير ويحسن مولد بخير إنه لخلق الإنسان من سأل مولد بس ku màggal ji guddi Yonent bi yaa ngi mel ni ko xam ne kii fekk ne xareb yi Xunayn te muñ waye mu Badrin xeexu bisu Badar ko moom limoon na ko fee delluwaat na ci benn barab bi delluwaat ni moom yaa ngi mel ni ko fekk Badar te bokk ci ñi nga xam ne te muñ boole ci nga xam ne moom loolu lañ ci santaane man sayda hasal yow def was bare wo def ku fa toog loolu Yonent bi digal ku taxaw ci jàkkaarloog noonu ngir yàlla muñ ba affaire boo jógee moo xam dañ la rey moo xam buñ la reyee àjjana nga fa ngay yendu ji bu dee bëccëg bu dee guddi fa ngay mën léegi wayew Badrin wa nasr xayran wala mu fahim mu xam lu waay xam moo la ko xamal kaman xadar yema xone waaw woyen kaman xadar bu ko magal mu ngi mel ne ku teew Xunayn wa sabar wa yemoo Badrin wa nasr def ko fekk bu na te dimbali Yonent bi nga xam ne moom fa jàppale Yonent bi di ko xeexle moo tax wëlbati ko nag ne li mawlidil Muxtaari sirrun yuktamu istawnuhu anil wara yanhatimu